ya lu ca mel sax ni jaa aka xëccal la jaaga moom ba mu doy sëkk jox la ko xamee na xarfu da du la wax mukk saalika ladi la lay waxit ku la wax moom la siidu ko xamee na xarfu za du la wax mukk saalimiin ak tooñu tomb ko ku ko wax saade yàqu ko xaaloon ku mas ko yat ku ko wax aamu weddi ko aynun ñu mas ko yat ku ko wax xaamu lanku ko alhamdulay saxe ku ma jàngal waxal la ko alhamdulay tere ku ma jàngal mu bàyyi ko aynun ga jàpp ko la mu tollool di aalamiin kuy jàng xaalamin lu mu taatan ma këpp ko xaaloon ku tomb ko la mu tollool di xaalidan xaagaa ngi yow xarit ku ni xaadim de wax na ko xaaloon ku tomb ko ku ko wax xaa de yàqu ko saakaang ma xam na ko du ko wax xoonde doonu ko aynun ñu tomb ko ku ko dóor yat mu nekk xa bindal ma xaalibin bi la baat kaang ma xam na ko xoof gaa ngi mas ko yat ku ko wax xanga lanku ko ndax xoola qaa'ilun ga ca yuusuf du xam nga ko ak raa ñu tomb ko ku ko mas yat mu nekk za razina diw turam ku ma jàngal xamal la ko jàngal ma anzala bu la neexee nga damma ko wa zulzilu ngi nii ba ca kasram ba am na ko ak sinde yomb na ku ko mas yat mu nekk sa ay saala saa ilun ku ko tooyal makaata ko siin nag ndegam wowul ku ko yan yattanaa ko sa jàppal ni tooñ nga ko lu ko tooyal de soppi ko siin tooy la mas ko yat ku la waaj lan la ne ko sha min sharri ma xalaq bu la weddee nga wan ko ko kon dañ koy dagg bañ a guddal insha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu